yëkkati no dóorandoo tubaar fa kàlla te njabootug léegi boo leen amee ñu ànd tasaaroo wuloo da ngaa war a sant yàlla sant yonente bi di leen sant di leen ñaanal nag fan wu gudd ak wér gi yaram lu ñu def jigéen ren bu déwénee yàlla nañ def lu ko man waaye nag ñu cant gi mi ngi commencé ci joor ndax ndab boo tegalee rek bool bu jëkk ba bu jubee rek bool bi ca topp day jub te joor mu mooy aawab xale yi jiite leen ñeen gi joor bañ ci dara ci lu baax mu wëlbatiku nag Oumy Ndiaye mais nekk fi moom it doon aawam gone yu ndaw yi ci des moom itam bañu ci xale yi dara ànd ak ñun ak sunu doom yi jigéen yee ñoom ñey Bamba ak goro yi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd wér gi yaram mucc ak mucc le lu nu man fii ren rek bu déwénee yàlla na nu man lu ko raw ci barke sëñ Bamba waaw loolu la ñaanal seen maam da ko màggal yóbbu faari yaa si ñu tudde ko bis bi ñi samay mbokk dëkkandoo doon ay nit ñu baax doon ay nit ñu yiw doon ay géwél yoo xamante ne ni référence lañ ay géwél noble lañ ndax tey ku ñëw fi ñu dëkk di nga xam ne ñi ay noble lañ yéen tubaab di wax naan le sang ne ment pas te ñoom ni ñu toll rek lañu wane Pape Mboum nag doon seen kilifa ma ànd ak Dégène Mbuub sama xarit bi nga xamante ne sama doomu ndey la lu ma xewle mu teew fu ma gëstoo gis ko tey ma ñu fekk si ko fii ci dëkku maamam fekk fi ñoom Basak ñoom Saalaak Ablaay ñoom Galas ku lim juum wax dëgg yàlla ak jigéen ñi ñëpp ñu yaatal ñu dem ba tey dara jeexul dara manqué wul mbaa lekk nga mbaa naan nga mbaa nelaw nga ñu ñaan na yàlla ci barke Serigne Touba mi ñu bokk li ñu yàgg koo def ci barke Cheikhul Khadim lu ñu mën ren bu déwénee ñu mën lu ko raw wax dëgg yàlla am ku fi teew rek kontaan nga te li ñuy wax naan cosaan dafa jara fonk mooy lii boo amee ay étage ket taaxee sax de dellu sa cosaan te ñoom nii lañu wane tey nit amul lu dul démbam nit amul lu dul ay mbokkam te ku ñëw fi tey wax dëgg yàlla di nga leen gën a fonk gën a jàpp
man de gën naa leen a fonk gën naa leen a jàpp ndax seen document bi ñu fonk ak ni ñu coono bi ñu daj ko seen bésumaan bi di ñaan yàlla nag seen xewal yokk barke Cheikhul Khadim lu ñu mën ren ñu mën ko déwén barke Serigne Touba suñu borom katt na leen may leen wér gu yaram barke Cheikhul Khadim jërëjëf di nga rek non photo. C'est pas mon gamme, c'est mon gamme de grand-père. c'est pas mon gamme, c'est le gamme de grand-père. C'est pas mon gamme, c'est le gamme de grand-père. C'est pas mon gamme, c'est gamme de mon gamme. C'est pas mon gamme, gamme de ma maman, moi gamme de c'est mon gamme de mon grand-père. Gamme de mon grand-père. yaa déglu leen waay. kenn déglu. sama màggalu maam la. très bien.
ndax ab jullit bu fi bàyyi ko li koy jariñ mooy ñaan gi kon ñu bàyyi ko xel bu baax ndax li Sëñ Tuubaa wax rek ni képp koo xamante ni bi yàlla daa dogal mu bàyyi ko fi ñaan yi ñu koy ñaanal non seulement da koy jariñ fa mu nekk waaye yow mi koy ñaanal it ñaan yi dalay jariñ kon isit muy comme li mu wax ne isi du'a yanfahu maytan fil xubur wa yanfa'ul hayy wa yujibul ujur loolu waxi Sëñ Tuubaa la kon buñ demee ba woote bis bi lépp yërmande la bis bi lépp ay xéewal la am na ko fi souligné léegi ndax bis bu mu dajal rek bisub xéewal la rawatina nag mu nekk retrouvaille bu mel nii nga xam ne at mu jot dañ ko fiy def waaye mën nga ci profité jàllale ci ay message gagné ci avantage yu bari ndax xale yi nga xam ni ñoo taxaw takku ba taxawee lii ndax dama gis ñu def ci lii ñu koy rendre hommage bëgg sa cosaan daa war nit day bëgg cosaanam ca cosaan mooy lépp ca ku ne xam na ni moom Papa Mboup man wax dëgg yàlla bi ma njëkkee dajeek moom fii comme wax yooyu rek lay wax toujours wax yooyu la na ngeen góorgóorlu ci famille bi na ngeen góorgóorlu ci famille bi tuuru famille bi may fàttaliku mu ñëwoon sam des années 98 wala lu ko romb moom moo nekkoon secrétaire général bi yaakaar naa mais ay message am yëpp boole la kon lii day wone ni kóllëre gi moom am na dénkaane suñu borom bi am na ndax moom wa awfu bil ahdi inna al-ahda kaana mas'uula yàlla day laaj kóllëre kon lii na nekk nekkul ni dañoo def photo bu tay jàllee ñu fàtte ko déedéet nañ continuer di ko ñaanal ba pare objectif bi li nga xam ni moom lañ bëgg ñun ñëpp muy suñ famille ñu xamante jariñante di mën a ànd aussi te yàlla tax ndax fekk xamante ànd te yàlla tax jariñante du am kon comme ci jàmbur yi la ñuy dem di liggéenti famille yi ndax dañuy askanu Ngéwal dafa nekk famille bu noble ndax dañuy dem ci famille yi di ko lijjanti kon suñ famille bopp ñun kenn waruñoo gën a placé di ko lijjanti kon lii nag benn porte la ci ndax lii ku ko dégg da nga kontaan foo mën a nekk boo xamul woon suñ papa ji ñu rendre hommage sax sa xol dana ci sedd kon ngeen gën a xam ni luñ ci sonnoon ba tey ñu réussir journée bi nañ gën a góorgóorlu buñ demaatee fa nga xam ni fa la ñu ëpp ci mbooloo mi dëkk muy Touba ak yeneen secteurs yi bokk ci famille bi ak ñi nga xam ni sax ay dañoo am ay lien am ay xarit ci famille bi lépp gën a réussir ndax wax dëgg yàlla dañ ni loo gis ñu am ci yaakaar day am xale ba pare am ay jigéen mag ñi seen wàll lu ci bëri jàll na kon effort yi ñu yokkaat ko bu baax ba buñ ñëwatee fii comme ni dëkk bi nekkul ni Ngéwal ji doo nga fi nekk waaye ñëpp waa Njigéen lañ waaye nañ fexe ba ñu valoriser suñu secteur bii yooyu day nekk yoo xamante ni bi boo léegi ñun bu suñu doom ñëwee dañuy xam ni donc nous n'avons pas perdu donc nekku ni dañoo mujjee pousse bi comme mu réer ni ñu koy waxee te loolu nag ku ci nekk li nga def nii rek la boo doublé effort yi bu ñu wootee ngay wuy si bu ñu laajee cotisation ngay joxe ba pare li ngay def nga bu ko def ni dama diwa nga koy def rek maa ngi koy def ay riirandoog déedéet xam leen ni lii ak affaire yu noble la acte bu noble la kon yàlla na ko yàlla dooli yërmande ci barke Sëñ Tuubaa waaw am nañ ci yaakaar bu baax ci mbooleem ñi nga xam ne tamit ay way dawle lañ ñu ngi tuub suñ maas dama kii rek waaye
wax dëgg yàlla kàddu yi moom lépp matoon na wa axiru daxwaana an alhamdulilah kon dox grand bi rek lii di samay doom li mu wax ne mujj wuleen ko bu wax ngeen dëgg ndax ñun daanaka dajeetu ndax tànk yi mayeetu ko wér gi mayeetu ko waaye yéen ñi ànd tubaar fakkaat la macha allah yal leen fi yàlla bàyyi amiin seen bàyyi nii rek lañ defoon man lu ma am Cim Njaay jëm ji taxaw ñu nekk ak moom Ndakaaru mosuma fay juuti de dama naan xëy rek di lal sama taabal pour ramas ba ñëwee ma dow jël sama taabal fat lu ma am Cim Njaay yow yu ko faal yaa si yal na la fi yàlla bàyyi ma leen di nuyu yéen ñëpp di leen ñaanal wér ak wérle di ñaanal nag sunu doom ju baax ku bàyyam baax ba dara moom Pape Mboup moom lu mu baax doyut noo nekkoon Ndakaaru ak bàyyam man bàyyam dama daan seet si di ànd ak laay di ñëw sama kër fu ma mas a dëkk fekk nañ ma fa. mu ne Ndakaaru nag waaye fàttewuñu de te fi mu ne jabar bi fàtte amul fàtte loo fi ne. waaye koo fàtte mu fàtte la Pape loo man ren bu déwénee yéen a ngi ko man yaay yaru yu ko faal yaay si saala tàkku xaajaan ndey saala di jur te yow fàtte am sa yaay mooy sunub sang mooy sunub jaam bu la neexoon da nga nuy jaamu ndax sa yaay waaye nu bokk sa baay nag baay nga xam ko di ko doxal xam nga yow tubaar fakkal la macha allah man mi fréquenté yow ci milieu yi xam naa ni déplacé lay yóbbul ndax waa kër sëñ Béthio bàyyi wuñ la benn yoon nga taxawaalu waaye yaa bëgg sa askan yow mii yaa bëgg sa askan manoon nga bala xale yi wooyee nga du ma mën a ñëw de ndax la la ñoo ñooy joxuñu la ko waaye judd bi rek ko gënal yàlla na nga fi yàgg tëwér di sant ñëpp nag ku ma tudd ak ku ma tudd sant naa leen yéen ñëpp damaa xam ne boo ko wéralee ci maas jaarale ko ci sama doom ju góor ji Mamadou mii xam nga yéen sant naa ñëpp maa ngi leen di ñaanal Mamadou Mboup yàlla na nga sut sa baay boo fanta di sa barke ba man sa baay ma gën a wane ñëpp maa doon péeteem sa yaay xam ko di ko dox xam nañ ci bu baax mere wu ma la nag kera ba nga yéente sa jabar sa yaay damaa woon ma damaa bëgg nga ñëw fekke ndax Mamadou dañuy yéente ma ñëw te keroog ku fa ñëw daayira musi diine yëpp la wuy si kontaan naa yàlla na nga sut sa baay boo fanta di sa barke ba di leen ñaanal nag lii sama doom ji wax mooy dëgg de waaye yow tanal ngoone Adjuma Njaay sa baay nu daan teete tanal ngoone Adjuma Njaay sa baay nu daan teete bi ne fii ci ñeent ji ne ñëw tey sa yaay daan togg dina jox yàlla na jàmm ji yàgg jërëjëf jëf waaw jërëjëf bàjjen bég nañu lool alaaji Mass kontaan nañu sëñ Fallou sunu xol sedd na bàjjen Fatim ndeysaan ndeysaan waa demal leeral naa ko xam nga suñu bàjjen waaw suñu lépp wallaay bi ñuy waxtaan léegi jataay bi sëriñ di waxtaan moom lañ soog a ñëw dëgg la moo bàjjen leena météo suñu waajur di suñu lépp dëgg la bokk ak suñuy bàyyi suñu bàjjen baax lool nag dëgg la bëgguñu lool dëgg la avant ñu jox Modou ni kàddu bi waaw moo doon jël ñoom doon sànni kàddu sant dëgg la moom memorial suñu xalifa boo doon jël jar naa présenté ba ñëpp dëgg la très bien noonu la bàjjen noo ngi leen di sant bu baax nag soxna Leena même maam moom dañoo daje ci askanu Laameen ndeysaan moom muy sama mbokk foofa di sama lépp waaye noom mbégte bu baax ci jotaay bi lii rek neex na ku bëgg lu baax alaaji Pape Mboup mu baax mi nuy wax wolof day wax ni foo fekk baax fekk la fa loo fa delloo ci lu baax doyul te jotaay bi jotaay bu baax la jotaayu lislaam la lu ñu gërëm la waxtu wi xat na ñi ngi yekkañ bi waaye oto lu mu xat-xat nag nuyul ma sama yaay ak sama baay xaj na ca te bu ñuy bëgg a jox Mamadou te lu baax la ñuy wax nga toog nii dama lay jox donte ñaari miita nga bakk ko ubbi ko donte ci xasida la nu ñaan nga jox Mamadou man loolu laa bëgg ndax jotaay bee tam loolu mun cee ñàkk fekke nga ko loolu maa la ko ñaan ngir Serigne Saliou bismillah julli leen ci moom yonen be au rythme de nos respirations salatu ala nabi bu ayte rek mu jariñ la allahumma salli ala al mawsuf bil karami wal judi julli leen ci Mustafa allahumma salli ala sayyidina muhammadin julli leen
sallallahu ala muhammadin julli leeno ci sunu waaji alayhi salatu wassalam julli leeno ci Mustafa yow rek la xaza matlabul shifaa fi tawassuli ilallah bil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam na sant ko war na bilaay loo ma dese wewel lu ma ragaloon nga da ko mu dem lu ma sala et nga ñadi nga ñëw ma yaay yad wa dalatina fa mu daadal gewel jiinatina ka mu daa jiine way Serigne Saliou moo ma ne wex ma di ko def ati Basiru way Serigne Saliou moo nu ne wex nu di ko def way Serigne Saliou moo ma ne wex ma di ko def ma di ko way farata la ci man ngir way kat yowoon Cheikh Moussa Ka Cheikh Mbaye Jaxate yowoon la wance ñoom la Saliou def tey ci man mbaalu karaw ay Serigne Saliou moo ma ne wex ma di ko def waaw ay Serigne Saliou moo ma ne wex ma di ko def sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bërësi ndawal fooye añee mboolem kum fa fekk ak ña ko fay fekk yàlla na yeex bismillah sëñ Mamadou waaw bismillah lu jàng Fatiha nan def ñaan di julli ci yonent bi di sant yàlla bu baax ci jataay bu am solo bi nuyu bu baax nag bàjjen Fatim ak bàjjen Leena ak suñu wayjur yi fi teew yëpp ñaanal suñu mag yi fi nekk ak ñi nga xamante ni ay rakk lañu xëy na li ngeen def mën na nii tuuti ci nit su ko xoolee nii waaye man li ma gëm mooy rëy na ci yàlla ndax tamit ki ñuy rendre hommage benn baat rek laa mën a seede ci moom mooy gor piir la woon maanaam mësula wax soxla budul daal ñi ngeen jot na bu ma sañoon nga ñëw ba daaw bu mu daanelee kàddoom daf ma wax ne ma wax mbooloo bi ne leen man doonatul man ak yéen ak Mamadou la ne ma tam sa dëkk ak ngoog fii la ko waxee woon ma xam ni kon xëy na daf ñu doon tàggu moo tax it ñun li ñu war mooy ñu taxaw rek ndax it dundal mbokk ci jaamu yàlla la bokk te moom fu mbokk mës a nekk fekk na ko fa daf ma daan wax ne ma dama koy woo mu ne ma maa ngi kusaanaar ma ne ko koo fay seet mu ne ma mbokk ku mel noonu nag ci jeexalee dundam yëpp ci mbokk jur la sas na la sas boobu tamit ñun moom la ñuy topp mooy ñu taxaw rek bu jotee ñu ñëw nu ñu war a taxawee ñu taxawee ko te su fekkente ni nit mënoon na génne li nekk ci xolam su ma ubbi woon sama xol li maas wax di ngeen xam ni dëgg la sama xol sedd na ndax tam nit du ëpp boppam de nit foo mën a dem ci àdduna te fekkul ne ci say mbokk la rek daanaka yàq nga ko parce que li tax mooy li mu doon dox yëpp keroog bi mu fu jógee bi ma ko jëlee ñu defar ko yëpp ba ma yóbbu ko Touba bi ma demee mbokkam yi mu am yëpp dañ ma ne bu fi def dërëm lépp def nañ ko ñu def lépp bi mu ñibbisee tam fi mu nekkoon ci Pikine ñi mu bokkandooloon dëkk ñoom it ñu taxaw pour wan la ni ci wàllu mbokk def na ci lu am solo waaye ñu mu dëkkaloon jéppuwuñu ko ñun tam ak ay doomam ñu nit ay doomam xeebuñu ko parce que nit loolu rek la am nit sa dignité nga am sa personnalité li ci des nag wërsëg la ni mu tudd noonu la tudd te ni mu tudd it noonu la toll yàllaa koy jox ku ko neex waaye mën nga fexe ba doo yore dara su sa poos waaye sa xol du ko yëg Serigne Cheikh moo ko waxoon dafa waxoon ni sa am ak sa ñàkk mu ne bu ko sa xol yëg tant que sa xol yëgu ko rek
yaa ngi sàmm sa dignité di sàmm sa ngor te moom mi fi jóge de wax dëgg fa yàlla dundam noppale na waaye deewam tam noppale na de koo xamante ni bi mu ne tërës daanu nga dem ci hôpital bi ñu ne la ordonnance baa ngi nii nga dugg ci pharmacie jënd ko génn ñu ne la nelaw na kooku noppal na la pour wan la ni ñoo xam ni bokkoon na ci race doom yi nga xamante ni seen yéene yàlla def leen ko fay te mooy mësuñoo teg nit pression lu ñu am doy na leen loolu nag ndono la mooy lu ñu doon ñun ndaw ñi fi nekk tey ñaan yàlla tam yàlla nañu yàlla defal sutura ñu mën di ko sàmm parce que li mag ñu mënoon bi ñu ñëw ci oto bi maa ngi koy wax ñoom maam ñëmm ma ni leen waa mag ñi fan lañ doon jaar bay dox mbokk ci jamono yooyu yoon bi métti na tar na te bu oto am na lépp am na ñoom nag fas sax jafe woon na waaye fexe woon nañ ba li mbokk laajoon def nañ ko kon ñun on n'a pas droit à l'erreur lu ñu am mooy ñu échangeante ci lépp lu ñu am mooy ñu partager ci lépp lu ñu am mooy ñu ormalante ci lépp man nag maa ngi sant kii toog léegi doon way ndax bàjjen dafa wax léegi lu am solo dafa ni dinañ ko woo fenn foo xamante ne lañ koy jox bu ñëwee fii du ko fi am waaye tam bu ñëwee fii jëlee fi la mu dul jëlee fële maas wax na ko léegi boo ne ko mbuub mu ne mbuub mu jeex te loolu moo am solo parce que àdduna booy natt nit ci am-am mën nga ko bañ a jariñoo man su may natt nit maa ngi koy natt rek ci ngor te kii ngeen di rendre hommage man wóor na may wóor yàlla ni gor pire la woon man xam naa ci dara parce que nit nga nekk ak sa waajur du la woo mukk téléphone ne la soxla naa nangam maanaam boo ko toppoon ci comportement am yow doo ko defal dara wallahi loolu nag laa mën a seede man ci moom li ci des ma sant leen bu baax parce que li ngeen def yëguma ko woon sax bi ñu ñëw ci yoon bi la ma maam ñëm mi naan ma dafa mel ni xale yi am na lu ñuy def pour rendre hommage sa papa ma ne man de yëguma ko te maa ngi ci groupe bi maa ngi déglu maa ngi wax mais dégguma fu ñu ko waxee mais taxawaayam la nit ku nekk gis nga li nga taxawee loolu mooy am si sa ginnaaw lii taxawaayam la man dama jàpp ne dëkk bii moo ko gënal dëkk bu mën a am ci àdduna ma xam naa ko parce que loo ko wax fii la lay wax moo fiy jëkk moo fiy mujj kon nag yàlla na ko li ñu fi jàng yëpp ak mbégte bi ñu fi toogee yàlla na lekk yàlla def ko leer ci bàmmeelam ñu yàgg fi daje yàgg ko fi fekk man nag maa ngi nii lim ma sasoon xëy na du ma mën lépp de waaye dinaa ci jéem sama kéemtalaay ba ma koy fekk yàlla na yéex te mooy bu jotee ñu ñëw lu ñuy def ñu bàyyi ko ñëw fekkee xoolanteeg nit ñi saafonteeg ñoom xamanteeg ñoom échangeanteeg ñoom bokk ak ñoom lu ñu am parce que àdduna looloo fi nekk kon nag ñu ngi leen di sant bu baax sant maas bu baax a baax ci kàddu yi mu yëkkati ak yéen ñi nga xamante ni Bas Cuuraay mi nga xamante ni bu mu ñëwee ci dëj bi xam naa sax moo ma mag waaye daf ma ne sama kilifa nga ma ne ko lu tax mu ne ma ndax dëj bi ñi fi ñëw ci personnalité yéem nañ ma ne ko ki dem du man maa baax yàlla moom la fay xolam parce que xol bu baax la amoon xol bu antu la amoon te mag ñi dañuy ñaan yàlla nañu yàlla jox xol bu antu te jox ñu xol bu bañ ñu jox xol bu gàntu loolu nag moo fi nekk ñu sant bu baax sang bi nga xamante ni soxna Yaasin taaral na jataay bi bokk ci njaboot gu baax ñëw ci suñu dëkk bi ngir yàlla ak ànd yàlla na fi yàgg ñëw moom tamit barke maamam tam yàlla bu mu ñu ump barke maamam borom Tuuba barke maam Masamba yàlla bu mu ñu ump ndax am na jataay yoo xamante ni bu amee sang yu ci teew dañuy signé jataay bi jataayam ci suñu biir signature la waaw kon nag sant nañ la bu baax ñaan yàlla na yàlla def sutura jéggalu kàddu yi bu baax di seene ni daal bég nañu lool yàlla xam na ko yàlla na yàgg te sax te yàlla di ñu jox kàttan at bu jot yàlla na dàq at bi ñuy paase ci barke mag ñi jërë ngeen jëf loolu laa ci doon wax tey dama am ni muy tuddee émotion moo tax te émotion soo ko amee doo mën a wax parce que lii nii yéeguma ci dara waaye tamit tuutiwul ci man yàlla xam na ko parce que nit sa deret rek nga am te fii ak fu ñu mën a dem nag ci àdduna ak lu ñu mën a def ci àdduna fii rek la ñu am gis nga daaw dafa am benn mbir bu fi am bi ma ñëwee ba fii ma ñaan ko parce que dañu nekkoon ci cadre benn liggéey ñu am lu bloqué woon loo xam ne daf ma concerné ma ne waaw comme nit sa dëkk cosaan soo fa demee soo ñaanee yàlla mu nangu ma ñaan ko fii bu ma demee ma teg ci 2 weer jot kayit gi moo tax ren bi ma ñëwee bi ñu jullee tisbaar ba pare ñaan naa leneen te xam naa dinaa ko jot parce que nit fi nga juddoo fi say maam juddoo mais boo ko xeebee leneen loo rëyal du rëy yàlla xam na ko
moo tax lu may mbébét ci at dama ko fi ñaan ngir yàlla ak mbokk yi fi daje te ay mbokk fu ñu daje ku nekk gis sa morom sa xol féex te ñaan xol la léeg-léeg nga ñaan du antu ndax xol bu bon léeg-léeg nga ñaan mu nangu ndax bégte te yàlla xam na ni bu ñu ñëwee fii rek lu ñu daw ci yoon bi mu métti bu ñu duggee fii fàtte nañ ko ndax koo dajeel xam ni kii sa rakku papa la kii sa magu papa la kii sa doomu magu baay la kii sa rakku magu baay la yooyu dafa am solo te fii rek lañ koy amee nag fu dul fii duñ ko fa am ndax man ci fi ma màggee côté doomu ndey la donc su ma ñëwuloon fii du ma xam kenn lu ci bëri Aïda Fatou Mboup moo ma ciy dimbali moo tax dama ko naan sunu rakk sunu mag moom laay woo ne ko waa diw ak diw nu ma bokkee ak ñoom mu leeralal ma yëpp ma ree ba sonn waaw pour wan la ni kon li ñuy rëccu mooy yéex bee ñëw waaye sant nañ yàlla ci liñ fi fekk sant nañ yàlla tam ci dikk bi ñu fi dikk kon nag ñu ngi jéggalu bu baax kàddu mbégte la kàddu ñaan la yàlla na yàgg te sax jërë ngeen jëf. ñu talal loxo yi Pape Mboup nga ñaan. ndax li tax ma wax la fii loo fi ñaan day am man mun ma wax sax sa papa depuis xale yi solee seen seet yi ba léegi mun ma wax parce que dafa nekkoon kenn ci man fu ma nekk fekk na ma fa lu may lijjanti ci affaire papier moo koy lijjanti ba léegi nee naa leen papier sama certificat de mariage mi ngi ci moom kon boo taxawee fii xale yi li ñu def dañuy fay Mamadou mënuñu koo fay dañuy jéem mënuñu koo fay Mamadou njigéen a ko gënal lu mu mas a am ci àddina mbokk ko gënal lu mu mas a am ci àddina dama dem ndànd loolu famille bi yëpp la fekk fa Njaw Mboup suñu ñaari papa ñoo bokk benn baay suñu ñaari yaay ñoo bokk benn baay loolu xam nga kon ñoo bokk ndey ak baay marché ma bàjjen dafa am sama xarit bu ñibbi Tiwaawoon fekkee bëggoo fanaan ñëwal mu yóbbu la ci otoom ba sa buntu kër mu wàcc la Njaw Mboup ni ko toogal gune nga day fanaan fii ci sama ginnaaw lay fanaan ba set ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te musul ñëw ci sama kër gi kon ñun suñu famille ñoo bëggante fii njigéen gi buñ fi taxawee luñ fi ñaan day am man de lu ma fi ñaan day am keneen it lu mu fi ñaan day am ndax mbokk yëpp a bëggante koo ci gis xolam moromam a ngi ci biir toog di waxtaan kon yow Youga Fall Coly sas bi la sa papa sasoon yàlla na nga ko mottali te yàlla jàppale nu ñun ñëpp nag ñu ànd ak yow di ko mottali ndax moom bëggoon na njigéen bëgg goo xamante ni xel ni kuy seet ni tëgg yee géer ñi sax danga naan ñoo ko gënal famille te fekk na boobu fii la gën a bëgg moo fi daan njëkk moo fi daan mujj yàlla na yàlla wasal yàlla na ko yàlla yërëm fa mu tëdd man mënumaa yeggale sax ci moom kii day sama bokk nañu groupe ay at xamante wuñu man ak sama famille kër yaay gàddu ñan muy dugg ci groupe bi mu ñëwee fii daaw lan xamante te bokk nañu groupe di wax ci groupe bi di jokkalante ay kàddu di dem ay tour te xamante wuñu kon fii luñ fi ñaan dina nangu ndax mbokk yee fi gisante bëggante seeni xol tàppewu yàlla na yàlla defar lépp. lu diglu Baye Sala bu waxee rek nu ñaan. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi maa leen di nuyu lu bari di leen jéggalu bu baax a baax ci yéex gee dikk xëy na yitte yaa xat-xate jamono ji rek ak liggéey bi nga xam ne yàlla dogal na daf su ko bokk rek maanaam bokk na ci li ma xaw a tardeel waaye njabootu Youga Fall Mboup moom fépp koo xam ne yàlla dogal na woote nan na fa man maa fa war a jëkk maa fa war a mujj ndax daanaka lépp doore ci njabootu Youga Fall Mboup di bari na ci loo xam ne si yàlla dogal na sama loxo lay jaar ñama yàlla booleel it suñ borom dimbali na ma ci ñoom ndax man ay mag laa am ak ay doom la ca des it xale laa am na ñoo xam ne ñoo mag am na ñoo xam ne maanaam maa leen mag waaye loolu lépp ñoom dan maa jox cër rek te yàlla tax loola nag dëkk bi nga xam ne yàlla dogal na fi na nu daj fi muy ñëween suñ bàyyee danoo bëgg no ba daan koy doomi bàjjen lan defante woon kenn ku ñu ma saa daje ak morom bi da nga yàq nit la ak doomi bàjjenam ngir kaf ak ree ak bëggante ak soppante loole lu fekkee yàlla dogal na jàpp nañ ko lépp loo xam ne maanaam bëgg nañ ko rek daanu ko am la ca des mooy ak bokk moom yàlla ci boppam moo koy sàkkal boppam mooy seet ña ko neex mu boole ko mu def ak bokk. amiin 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 yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa dëgg la war nga ñaan dëgg la amiin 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 allahumma amiin yaa rabbal aalamiin amiin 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 yaa rabbal amiin yaa rabbal amiin allahumma amiin amiin yaa rabbal aalamiin
amin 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 jërëjëf waaw war nga ma ñaan ma samba fa ku jàng ak bokk kenn waru koo caaxaane te lépp loo ci bokki ak bokk daf ko dañ ko war di dox di ko wax te di ko jëf waaye du fekkee nee nga diw sàngam sama mbokk wan ko ginnaaw du la gis ren ba diwoon la loolu doxalutu bokk Mbaye Sall na nga def man nga maa ngi fi téléphone benn yoon caat mi rafet na Mbaye Sall daggub kër dem woo kenn nit du ko jotee du ko jotut ma ko waree def rafet na waaye duñ fi jógee nuñ ndey toog ci di penc mi toog waxtaan ko ne dem na ak bokk mënut a dunde noonu ak mbokk ñun ñëpp xamante nanu ñenn ñi daanu ñëw Touba nu ni daana dem Dakar di ci ëpp doole yi amante na ay numéro téléphone te li wér te leer ku ci xëy ci bokki jàmbur ngay xëy la la booleeg bokki jàmbur nag boole naa ak sa bokki bopp kon na leen jàppante te fonkante te wóolante ndax nu ko wax dëgg yàlla suñu mbokkee la leen fi nekkoon mbub Sall day yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko te jéggalaanam du ngeen ma saa wax ci ak moom ca mbokk day jooy sax lay def moom jooy lay wóor na borom daru gu yar duy caaxaan yàlla rek laa ko seereel kon na leen soppante te jàpp dëkk bi dëkk bi moom nun ñëpp ñoo ko gisandoo ndax doo fekkoon foog naa yaakaar naa da ci am ah mën nga koo féetale feneen mais lépp dara amu ci dërëm boo xam ne doomu aadama yëkkati na joxe ko nan la leer ne def nañ ko ci du fekkee mën na noo toog di ko lim daanu ko lim nu nga ko mënta lim maanaam def nañ ko ci kon nun ñëpp na leen fàttaliku te góorgóorlu ci man ak saa doon yi bopp yi moom seen koy ëmma ko ndax Baye Sall lu mu leen sooba ca ngoon baat ak tontu la lépp luy say bëgg-bëgg mooy seen bëgg-bëgg doon ma jox xaalis contrôlé ma ko doon ma def leen kon maa ngi leen di ñaan fan gudd ak wér ak wér gi yaram ci barke borom Daaru Goyaar jërë ngeen nekk li ci jàmm ñu tàllal loxo yi Pape ñaanal ci xas yi ñaan gi daal dara jaale na ko ñaanal ñaan gi dañ ko dara jaale soxna Yaasin waaw waaw ça waaw so Yaasin nga de moom Cheikh Massamba sëñ Moustapha waaw moom mu bëgg sunu bàjjan lool nag def nga fonk ko lool dëgg la nga xam ne man kër dama ñoom seen kër dama fa am cër mais métier oto bu ne ba koy jaay Cheikh Massamba ma ko jaay am naa ci dara wallaay ñoom ñoo tax may jaay oto kon moom mi soxna Yaasin bu defee lii sama papa Sall doon wax léegi waaye kàddu gi sama jóge sama xalifa bële alaaj Moor ba ci sama papa Ablaye ba ci sama bàjjan léegi ñoom sama bàjjan yëpp a ngi fi kon yal na yàlla guddal fan wi bàjjan may jërëjëf gisuma la woon ak sama mbokk yëpp sëriñ bàjjan jàbba jërë ngeen jëf yal na yàlla guddal fan wi yàlla doole xéewal yi bàjjan xàlla jërë ngeen jëf waay yal na yàlla guddal fan wi moom mii kët li tax Pape mi moom la doon digga ñaan waaye li dama ne ko Pape ni ma li ma xalaatul nga xalaat te li Moodu xalaatul nga xalaat soxna Yaasin ginnaaw dafee nekk te nag jaan jigéen gu wóoreem kon matt nga luggi ñu dénk ko sërub Cheikh Massamba nag kon boog boo toogee fii war ngaa mën a ñaan boo ñaanee mu nangu bisimilah. amin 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 yaa rabbal alamin amin yaa rabbal alamin amin yaa dëgg la war nga ma ñaan dëgg la amin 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 allahumma amin yaa rabbal alamin amin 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 yaa rabbal amin yaa rabbal amin allahumma amin yaa rabbal amin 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 jërëjëf war nga ma ñaan ma samba fa ku jàng